franchement départ bi kii defoon moom ville de Dakar defoon moom ñëpp foogoon nañ ne moom dañ qualifié quoi surtout mais bon xëy na yenn équipe bi moom nekkul équipe bu diis quoi ndax Sénégal moom xam nga basket bi dañ koo xaw a ñàkkal fayda surtout biir Sénégal mais suñ ci focusoon am nañ ci ay talent yu bëri ba Sénégal moom basket bi niveau bi mu egg nii no waroon na ko dépasser quoi ndax yow mënoo nekk équipe boo xam ne bokk na ci équipe yi ëpp coupe d'Afrique ci wàllu basket te yow mënoo am club bu baax quoi loolu moom jaaduwul ndax tooy xool sax ren équipe joueurs yi gën a dox père yi américain la mooy meneur bi tubaab bi kii bi tamit kuwol tamit kii soudanais la xam nga mooy loolu su dee sénégalais yi moom mën nga ne Matar Gueye sama waa ji sama xarit bi Matar Gueye moom bokk na si ñi gën a dox même game 3 troisième match bi moom moo nekkoon leader bi moom moo nekkoon leader moo tax Dakar gagné ko mais à part ça amuñu yenn joueurs sénégalais yu imposé quoi te loolu jaarul en plus dañoo ñàkk chance parce que am na ñaari match yoo xam ne dernière minute lañ ko perdre dernière seconde lañ ko perdre moom waaw mais defaruwaat que daaw AS Douane moo demoon ren ville de Dakar nañ espérer déwén beneen équipe bu mel ne ñii dem rek parce que yow mënoo chaque année yow ñuy ngay gée sa kër gars yi au lieu que ñuy concentré aussi basket bi ñu jël événement bi def ko ay défilé de mode gars yi star yi di ñëw di toog courtside di sañse xam nga photographie non man affaire bi dafa maa jaaxal naan leer na ma ne ñii nii di ñëw di seetaan basket bi xamuñu sax joueurs yi xamuñu kii bi dañoo ñëw juste pour sañse quoi. te Sénégal talent yi mu am ci basket suñ ci concentré woon yàlla xam ne passé nañ fii bu yàgg mais luñ jël daal boole si du si bokkul non man affaire bi maa mujjee metti billahi ba gisee gars yi di dajaloo nii di dem def affaire bi défilé de mode quoi te xamuñ ne lii compétition basket la. la affaire dafa ma mujj énervé yàlla xam na mooy loolu léegi si boppam moo ëppal lu mu bokk. man loolu jaaxal na ma de. yàlla xam na ne boy da ngay gis waaye yow star bi Sénégal dem na si événement bi te leer na ma ne xamuñu sax ñi basket ñan lañ. dañ faa dem. gën a moo dégg kii. jàpp ko saat bi gars yi leer na ñoo am solo sax. non. moo tax it toog nañ de ñooñu moo tax it toog nañ de toog bu gaaw sax ak départ bu baax début bi départ bu baax lañ mais dañoo see ñaari match gars yi gis fa ay Kabilam xam nga gis fa ay ñoom gars yi ay Canabasse di toog courtside xam nga ay Ama nangam sama ñëpp commencé di ñëw nag chaque match gars yi di ñëw rek bi gars yi commencé dajaloo ci first row bi lañ commencé perdre. xale yi jigéen ñi rakaaju nag ñoom tamit. waaw non mooy loolu quoi